ñu taxaw 23 mai 2024 mu def at nag activiste bi jege woon lool APR di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao dañu leen placé woon sous mandat de dépôt. Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao ñoom nag dañoo attaqué woon premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw kàddu yemu yëkkati woon ci mbirum góor jigéen fii ci Sénégal fekkoon nag homme politique français bi di Jean-Luc Mélenchon ñëwoon fi. Bah Diakhaté ak imam Ndao dañ leen jiiñoon diffusion de fausses nouvelles ak offense à personne exerçant tout ou partie des prérogatives du président de la République. bi ñu leen jugé bésu 3 juin atum 2024 Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao dinañu leen jugé coupable pour diffusion de fausses nouvelles. ku si nekk ci ñoom ñaar dinañ la tëj ñetti weeru kaso maanaam prison ferme ak alamaanu 100 000 francs. ci loolu nag activiste bi di Bah Diakhaté bi mu génnee kaso dafay mujjee génn réew mi waaye imam Ndao moom mi ngi fàttaliku ba tey épisode boobu mu jot a dund. daaw ci waxtu wi leen ñu yóbbu dikk gannaaw bi dig ñëwee suñu kër ci ñëween bu ñàkk kersa yóbbu ñu déglu ñu fanaan loo ñu police plateau benn yoon fanaan loo ñu police centrale ñaari yoon ñu nekkee fa coono bu metti sax wante ñu muñ ko rek xam ne tuuma alalu gor la xam ne itam nattu alalu jullit la te inna allaha maa sabirin ñu àtte ñu tooñ ñu tëj ñu le 21 juin le 21 mai le 22 ba le 23 mai ñu ngi ci loxoy yoon waaye le 23 mai ci la ñu dugg Rebeuss chambre numéro 1 leen ma njëkk a yóbbu ma fekk fa ñu baax bi may dugg si ci kaso bi ci la ñuy jeexal kaamil bi ba nekk ci xatmu bi daanaka alquran moo ma fa teeru mu di kaso bu xat boo xam ne état bi war nañu xoolaat nekkinu nit ñi ci kaso yi metti na foofu paquetage moo fa am waaye ci mbaaxu yàlla defuma fa fanweeri minute gannaaw bi ñu jullee timis rek leen ma fa génne yóbbu ma 43 nag yaatu na te itam nag set na te ñeenti douche nga fa foofu nag laa def samay mission jàngale naa fa tabarakallahu soppi naa itam barab ba wax dëgg yàlla maa ngi ñaan état bi ñu bàyyiwaat xel kaso yi ndax am nañu fa sonn foofu nag amul paquetage bi ma ñëwee itam mu tombé guddi àjjuma tabarakallahu suñ mbokki murid yi def kuréel waaye bi ma ñëwee dama sonn ñu jox ma lal taalal ma ventilo bi daanaka dama tëdd nelaw ndax dama sonne ci diggante jaabante police centrale tabarakallahu ak dikk foofu ci 43 nag def naa fa daanaka ñaari weer après ci leen ma wax ne 43 daal ménguwul ak yow dañ leen la wutal kaso bu gën a baax daal di may yóbbu 35 nag tabarakallahu am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ràññee leen ci réew mi ku demee ni ki Lac de Guiers fa laa ko fekk fa laa fekk itam doomu Idrissa Seck bi Ablaye Seck ak Soriba ci itam fa la ma fekk Ahmed Suzanne Camara maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar mbokk yi dara taxul ñu dugaloon ñu kaso lu dul défendre diine ji ak liggéeyu mag ñi ak réew mi bañ a yàqu ndax ku ne xam ne ne ak góor jigéen dafa yàq réew lañu doon bañ nag tey la waalu gën a aay suñu mbokki ustaas yi bëgg xaalis ak ragal nguur tax na ak yenn sëriñ si ne pat nangu ñoo wax ñun ñu jël suñu responsabilité wax ndax yonent bi dañ ko laaj ban jihaad a gën mu ne jihaad bi gën mooy kalimatu xaqin inda sultaanin jair mooy wax dëgg ci kanamu buur boo xam ne soo waxee dëgg ba noppi mu tëj la wala mu ray la
Très rapidement Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ci li mu doon wax jamono jooju boo tax ñu yóbbu ko kaso moom ak Bah Diakhaté jamono jooju sujet boobu moom moo ñëwaat tey ak marche notamment bi am tey jile Chérif. waaw parce que Jean-Luc Mélenchon dafa ñëw université doon fa def benn conférence di vraiment défendre homosexuel ak lépp loo moom moo xamante njëkk a dem ci assemblée pour proposer fa loi pour ñu mën leen a jàppale. voilà di leen défendre le premier Ousmane Sonko jël kàddu ne ngóor jigéen toléré nañ ko fii Sénégal mu nekkoon un scandale parce que du Sénégal moom ku ne xam na ni mbiram góor jigéen les gens ne jouent pas avec. surtout moom xam na ci dara ak ñi doon ànd ak moom parce que defoon nañ ko thème de campagne ba ne bu ñëwee au pouvoir dañ koy criminaliser. donc l'imam ce qu'il a dit c'est vrai il dénonce même l'hypocrisie de certains religieux yoo xamante ni dans ce débat là ils se sont tus. à commencer par ànd sàmm jikko yeeg yenn mouvement yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. ay oustaz nekk ay prêcheurs ci médias yi. chaque fois naan. ngóor jigéen ànd ci ak opposition de l'époque ne dañ koy criminaliser dégg nga tey changé nañ discours. on a entendu ku mel ni Dame Mbodj di daganal sax li nga xamante ni mooy acte contre nature naan ku koy def sa néeg ak lu suñu yoon nekk alors que moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni bu ànd sàmm jikko yi daan woote il prenait la parole. on a Taïb Socé nee na Sénégal pays laïque alors que amul benn religion dans le monde boo xamante ni ànd nga ci. mbiram homosexuel donc ce qu'il a dit c'est vrai et il faut que ñoo xamante ne aussi nit ki da ngay rester ci ay principe moo tax boo nekkee ci dëgg aussi dafa baax ëllëg lu mën a am aussi duñ la fi mën a waar wala ngay toog di layam parce que ñoom ñëpp ils sont mal à l'aise maintenant moo tax ils cherchent des portes de sortie wala ku ci nekk parce que da nekk li nekkoon du woon dëgg parce que bu nekkoon ci dëgg tey dinañ mën a siggi mais am na ñoo xamante ni chaque jour ñi ngi layam donc le mot layam tey la gën a am sens et donc l'arrestation de Bah Diakhaté de l'imam Ndao quand même c'était arbitraire et donc ñi nga xamante tamit ñoom ñoo leen àtte malheureusement yóbbu na leen ci ay diffusion de fausses nouvelles génn nañ et on espère que loolu dootu amaat. Merci beaucoup Chérif oui. lu ñuy xaar pour criminaliser ko.